اللهم إنا نحمدك ونستعينك ونستهديك ونستغفرك ونتوب إليك ونثني عليك الخير كله نشكرك ولا نكفرك ونخلع ونترك من يفجرك اللهم إياك نعبد ولك نصلي و... أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا عبد الله ورسوله إلى جميع مخلوقاته عليه أفضل وأشرف الصلوات والسلام عليه وعلى أهل بيته وعلى أهل الوراثة أجمعين أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وإن شر الأمور محدثاتها وكل محدثة في الدين بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار وعياذا بالله وكي جنابون سنتي يالا مومي كي خامني موي بوروم ماغ دي بوروم كاي دي بوروم غورو اسمان ان غورو سوف ندخ له ملك السماوات والارض كما قال في كتابه العزيز من موم غور اسمان اك سوف تي ييي موم كو داخ موكو بيند تي صاح موم دا ييوون تور بي نان خالق لا تي موي بيند مي ديف ييوون نا تور غوغو واي ييوون نا تودو الرازق كيغا خامني مو ادي وول سغال جي لا تي موي بيند اك مي ديف naka jek jëm yoy jëm melo yoy dafa mësa takko ak jëmam la do sax muy bind mi def waye dafa yéwo nek yalla la do muy bind ñu ko jaam waye bu dé ba xamni kat yalla na mom mi nga xamni moy borom mag gogou waye moy borom tar yoy waye moy borom melo yi rafet yoy waye moy borom tour yi rafet yoy mu yalla ñu xam lool mu bind ak mindeef bo xamni ci mom lañuy xamé kan moy borom bobu motax mu ne kuntu kanzan lam uraf fa aradtu an uraf fa khalaqtu khalqan li uraf mu ne dama doon magasin kom bo xamni ken xamu won waye nak bama day bëgg ñu xam ma ma yegg ni man may borom magay ak borom tar ma bëgg ñu xam ma ba bind ben mindeef go xamni mom la xamal man may kan degi degi xam ci mindeef gogou nak ci lañ may xamé ndax moy sama buntu waye nak moy sama yonent yonent gogou mom moy yonent yalla muhammad sallallahu alayhi wasallam bi nga xamni laata yalla diko waxe ci kaw suuf jaare lako tay xiyab bi nga xamni xiyab yoy fukku xiyab ak ñaar bu ci nek rek mu ci zikar turu boromam difa tuddu turu borom yalla diko yar ci yar bobu nga xam ñom lay yéré ay yonentam waye tamit hijab yoy ci la jaar ba yalla motal ko motax moy geena mat ci li nga xamanteni moy mindeef ak yalla yi yenentu gogou bo waxe ci kaw suuf yalla riyané ko yegati ko ci kaw ñep motax mu ne ko rafa'na laka dhikraka wa rafa'na geynan de rafa'na yegdin la laka ñel la dhikraka di la tuddu tuddu yu bare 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 waye bu ñepp xam la ci mbollem goxe aduna yi ci mbollem li nga xamne rek moy dënd doomu adam yi dool na la ba ñepp bëgg la fofu waye mu mo ri ñaar yi nek bobu bo yobbu ko manam di yobbu gi jëlé ko makka yobbu ko Jerusalem ci benn gudi ci doxu ñaar wër mu def ko ci benn gudi waye nak jugé Jerusalem dem fi nga xamni mom moy asman juroom ñaar waye yaat laati muy yek asman juroom ñaar yi jide won na mbolam yonent yi ci fi nga xamni moy Jerusalem da ci dalé adama ba ci mom jide len ñom ñep waye joge fofu
dugg ci asamaan juróom ñaareel ya, jugee ci asamaan juróom ñaareel ya, dem ba ci sidratul muntaha ki nga xam ne mooy Jibril, leeram atanatu woon romb sidratul muntaha, mu yem sidratul muntaha, moom mu jugee foofu dem fa fi nga xam ne mooy xadratul qudsi, ñeneen ñi ne ko qadratul qudsi. Boo ci wax rek baax na. Boobu mooy bërëb bi nga xam ni yàlla daf koo jagleel boppam, nga xam ne kenn du fa teew lu dul ki nga xam ni dem na ba xolam dee ci àdduna waaye dund ci yàlla. Kon nag nañ dundal suñu xol yi ci yàlla ngir yàlla teewal ñu foofu, te képp ku teewut foofu bokkoo ci dund ñi nga xam ni ñoom ñooy dundee seen borom. Waaye yeneen ci boobu yàlla daf koo yëkkatee yëkkati ba waral ñu topp ko, topp bi gën a maanaam topp bi nga xam ne moo gën a tegglu ci li ñuy toppee ak kilifa. Moo tax mu ne ko wama arsalnaa min rasulin illa liyutaaca bi isnillah. Mu ne wama arsalnaa min rasulin illa liyutaaca bi isnillah. Yónni wuñ benn yeneen lu ñu topp ko waaye ci ndigalal yàlla. Kon yeneen boobu képp ku ko topp topp nga yàlla. Kon képp ku topp yàlla texe yi doon say jëfi ëllëg, te mooy sa jëfi ëllëg mooy dugg àjjana ba pare bànneexu ci bànneex yi nga xam ni yàlla dencal na ko awliyaa yi. Mu ne ko nag falaa yuminu mu ne falaa wa rabbuka laa yuminu xatta yuxakkimuka fi ma shajara baynahum. Mu ne day yow yonent la nga xam ne yëkkati naa la yëkkati boo xam ni duñu mus a gëm, giñ naa ni man yàlla ñoom duñu mus a gëm tànk àtte woowuñu li nga xam ni moom nga àtte seen biir. Tànk àtte woowuñu li nga xam ni moom nga dogal seen biir te mu bàyyeekoo ci yàlla ñu ngi door a gëm. Moo tax mu ne laa yuminu ahadakum xatta yakunu hawaahu muttabian lima jitu bi. Mu ne kenn du gëm ci yéen, moom yonente bi salaa sallam moo wax loolu, mu ne kenn du gëm ci yéen lu dul ni dem na ba bànneexu bakkanam dëppoo ak li ma indi mu jógee ci yàlla. Kon yonente bi mooy ki nga xamante ni buñ ko toppul duñu gëm yàlla. Kon yàlla moom rek la waral ñu gëm, ñu gëm ko moom. Kon nag moom mooy ki nga xam ni amut wax, lu dul wax bi bàyyeekoo ci boromam moom rek la waxaat. Moo tax yàlla yar jim ko yaree moo tax bu waxee bànneex bakkanam. Moo tax mu ne du waxee bànneex bakkanam, lu muy waxee rek mooy li nga xam ne moom la ko yàlla wax yu wàccee ci yàlla jóge dal ci dënnam, moom mooy ki nga xam ni moo koy jottaliwaat di laaminu yàlla ci kaw suuf comme laati noor la rek. Kon nag nañ topp yonent boobu, ndax yàlla wax nañ ko wa arsalnaka linnaasi rasulan wa kafaa billahi shahida. Mu ne man yàlla man maa lay yóndi ci biir nit ñi nga nekk fa ab yonent, te man yàlla doy naa la rek ak seede. Kon nag loolu dafay jàngale ni yow mi nga xam ni yaa am mission boo xam ne ci yàlla la jógee di ko jottaliwaat jaamu yàlla yi, ñi la ciy wet di xamal sa bopp, xamal cër bi yàlla jox ba ñi lay wet bu mu la dérangé. Ndax yàlla mi la jox cër googu, jox la xam-xam boobu, jox la maqaama boobu, jox la dégg-dégg yooyu, yow nga toog di ko waxaat dina am ñoo xam ne seen xol feebar na ba mënu ñëw dégg kàddu yooyu. Kon ñooñu noonu di la weddi nañ leen bàyyi jàpp yàlla mi nga xamante ni moom mooy ki nga xam ne moo la téñ. Moo tax mu ne fa iza azamta fa tawakkal ala allah. Su fekkee day dogu nga ci ab mbir, yow kilifa bi su fekkee dogu nga ak ci ab mbir ngir tëralal sa borom li mu bëgg ci jaamu mi, lori yi di la ci maanaam lori yi di la ci fekk, fa tawakkal ala allah, na nga wakkil ci yàlla. Waaye nag wa kafaa billahi wakila, yàlla moo gën ci wérlu ki ñuy wéeru, yàlla moo gën ci ki nga xam ni moom la ñuy wéeru. Kon nag képp koo wéeru ci turul yàlla day mujjee dee rek bala fi, waaye yàlla du mus a dee, moom moo fi des di yàlla, moo fi nekkoon di yàlla, nekk fi di yàlla ba léegi, bu ñu fàddoo moo fi yàlla ba léegi. Kon nag yàlla moom nga xam ni moom mooy yàlla, na nga wakkirlu ci moom, wéeru ci moom, bañ a wéeru keneen ku dul ci moom. Ndax yàlla moo wax ci alquran wa ala allahi fal yatawakkalil mutawakkiluun, waaye ba tey moo waxaat fa ala allahi fal yatawakkalu, waaye moo waxaat ni wa ala allahi fal yatawakkalil muminin. Mu ne boo leen di wéeru daal na ngeen wéeru ci yàlla,
mu ne wéru kat yi dëgg mooy ñi nga xam ne ñooy wéru seen borom, waaye nag ñi gëm dëgg yi ci yàlla lañu wéru. Mu ne waat wa may tawakkal ala llahi fa huwa hasbuhu, képp ku wéru ci yàlla mu doyle sëkk. Kon nag yàlla moom nga xam ni mooy dund te du mos a dee, moom kat nañu wéru ci moom. Kon nag yow mi nga xam ne yaay doxal mission yàlla, yaay doxal li nga xam ni moom mooy jëmale mbindeef yi ci kanam, waaye yaay doxal mission yeneen yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waxee ko la ci ngàññ na nga wéru ci yàlla mu doy la sëkk. Kon nag loolu la yàlla di jàngale foofu, nga xam ni wax na ko yeneen bi. Waaye nag yàlla dafa joxaat beneen ndigal ba nga xam ni yeneen bi moo yàlla moo xam ni moom lañ ciy topp topp ci yeneen bi ak ñi nga xam ne ñooy borom ndigal yi ci yàlla. Mu ngi koy wax ni yaa allazina aamanu atiu allah wa rasula wa ulil amri minkum, mu ne yéen ñi nga xam ne yéen a gëm seen borom topp leen seen borom, waaye nag na ngeen ko jaaree ci yonente bi yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, na ngeen ko jaaree ci moom ndax ci moom la ñuy jaaree ngir ñëw ci man. waaye nag yonente bi moom mooy ki nga xamante ni am na ñoo xam ne dafa leen a samp mu doon ñi nga xamante ni ñoom la ñuy jàngee kuy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, moo tax ma ne ulil amri minkum, ñoom ñooy borom ndigal yi ci yàlla, ñoom ñooy borom ndigal yi ci yàlla. ndax du képp rek la ñuy topp ngir mu xamal ñu yeneen bi sallallahu alayhi wa sallam, déedéet du noonu lay demee. borom ndigal yi ci yàlla ñoom la ñuy topp. moo tax pour wax la ni du ñëpp, mu ne wa may yuti'illaha wa rasulahu fa laa'ika allazina an'ama allahu alayhim min annabiyina wa siddiqina wa shuhada wa saalihina fa xasuna ulaayika rafiqa. moo tax pour wax ni du ñëpp ñoo am ndigal googu jóge ci yàlla. moo tax ñi nga xam ni topp na yeneent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, yàlla daf leen beral loxo ne wa may yuti'illah, képp ku topp yàlla wa rasula ak yonente bi fa ulaayika, kooku bokk na ci ñi nga xamante ni an'ama allahu, yàlla daf leen xéewale min annabiyina, ñoom ñu donn yonent yi, maanaam ci biir yonent yi, wa siddiqina, donn bokk ci ñi nga xam ni ñoom ñooy ñu dëggu ñi am grade as sidiqu, ñoo nga xam ni yonent yi rek ñooy ëpp grade. moo tax nit dox na ci yàlla ba jeexal ba dee tey tollul grade sidiqu. wa shuhada, waaye tamit bokk ci ñi nga xam ne ñooy al shuhadaau, moom lañ leen martir, mooy ñu dee ci toolu xare. jiima baaxal seen digganteeg seen borom, waaye jiima baaxal seen digganteeg seen morom jaam. ñooñu yàlla foog la lay boole ci ñi nga xam ne ñoo topp yenn silence la grade yooyu ma lay boole. waaye kon du ñëpp, ndax am na ñoo xam ne ñu ngi mbugoo loolu te bokk ñu ñi, te bokk ñu ñi nga xamante ni ñoom ñoo topp yenn yàlla yenn silence la dëgg-dëggi topp. kon nag wa xusna ulaayika rafiqa, mu ne ak moo rafet boobu lay tolluwaay daal. mu ne pour wax ni la tamit ñu ñëpp ko am, mu ne zalika fadlullahi min allahi wa kafa billahi alima, mu ne zalika loolu fadlun gënel la min allahi, mu jógee ci yàlla, waaye wa kafa billahi alima, ah yàlla kat moo gën a xam, maanaam doy na ci seede daal. pour waxaatiwaat rek maanaam yëkkatiku yeneen bi boobu, mu ne ko wa ma aataakum rasul faxuzuhu waaye wa ma nahakum anhu fantahu, lépp loo xam ne yeneen bi boobu jox na leen ko na ngeen ko jël, waaye lépp lu mu leen tere rek na ngeen ko bàyyi. ndax li mu leen joxe rek ci yàlla la jóge, waaye lu mu leen tere ci li nga xam ne mooy seytaane li mu digle la. moo tax nee na bu ñu topp seytaane, ndax seytaane bu ñu ko toppee lu bon ak lu ñaar rek la ñuy digal. te yàlla kat day woote jëme ci yoonu jàmm ji, yàlla mi ngi nekk ci yoon bu jubbi. kon yonent boobu waral na ñu topp ko. waaye képp ku mooy yonent boobu yàlla ne inna bat sharabika la sa diidun, ah mbugalam de lu tar la, mbugalam lu tar la, waaye nag balaa nga koo xam mu jàpp la. moo tax mu ne kazalika ahdu rabbika ida ahda alqura wa huwa zalim inn ahduhu alimun shadid, mu ne yàlla daal jàppa ma ngi noonu de amul ku ko yëlif, amul kenn koo xam ne mooy yëlif yàlla, amul kenn koo xam ne moo koy digal muy def, waaye amul koy tere muy bàyyi. na nga xam ni kat yàlla bu jàppee aw nit, ndax ñooñu mu jàpp dina xam ni
bëggal yalla lu tar la kon bëggal yalla lu tar la dañ mujjey depp bu baax bala yalla biñu japp motax mune inna fi zalika la'ayatan liman khafa azab al-yawm al-akhir zalika yawmul majmu'un lahu an-nas wa zalika yawmul mash'ud mune yalla neena ci kemtan yoy mu jox ngeen sallallahu alayhi wasallam kemtan bobu moy al-qur'an amna ay kemtan yu reey yo xamni ku ci xol dina ragal yalla wala ku ragal yawm al-qiyam depp dem tok yalla ndax bis bobu la yalla di dajale mbolem mindeef yoy ñu nekk seen kanam borom bu len di até kon nak nañu djublu yonent bobu top ko limu indi ñu top ko waye nak top ko degi top ñu kem katan ngir mu xamal ñu suñu borom buñ ko xamé rek nopalu waye buñ ko réré nekk ci fitna ndax nit mën ta nopalu luñ ci mu xam borom ku xam borom nopalu waye ko réré nekk ci fitna ndax xam sa borom wessul nangu ay dogalam sonango ay ndabalam rek ding ko xam ndax fofu mën nga xajja xam yalla me yalla li la dogal alhamdullilah me la dogal alhamdullilah kon fofu da ngay nokul waye nak soko xamul ci fitna rek ngay nek ci fitna lu am nga jambat te la ngay jambat bu warta am du am motax dafa bok ci gëm yalla an tu'mina bil qadari khayrihi wa sharrihi bu bok ci gëm yalla bu gëm dogal bu neex ak bu nafi kon nak kuy jambat bu bari di bari jambat ko tante de dama set de dama xeyn de sa mbok muy met nangam bu ne mu jambat gëm des na motax seigne babu kess da nan wax lool bari jambat baaxu bari jambat baaxu kon nañ moytu jambat yu bari yoy motax mu ne ma nu akhiruhu illa li ajalin ma'duda yawma ta'ti la tukallimu nafsan illa bi izni wa minhum shaqiyyun wa minhum sa'id wa yukhadhirukum Allah nafsan ila yawmi al-masir ci benen aya ci benen sa mu ne ñoñu di oute yenenbi bobu mu ma leen di xaar ci ben bis bi nga xamni dama leen ci japp waye nak yawma ta'ti kullu nafsin la yawma ta'ti la tukallimu nafsin illa bi izni mu ne bis bobu bu fu ñewé amul ben bakkan bu yëkëti kaddu amul ben jëm bu yëkëti kaddu bu ngi ci ndigalal yalla yëkëti kaddu amul kuy wax yawma qiyam bu ngi ci ndigalal yalla ngay waxé té buñu wax lu jup xoti lañu wax amul ku sañ yëkëti kaddu bu ngi ci manam ndigalal yalla ngay yëkëti kaddu ci ndigalal yalla mu yëkëti kaddu waye nak faminhum shaqiyyun amna ci ñu texé li ñi xam dañoo moyon sama buntu bobu dem top sheytaane waye waminhum sa'id amna ñu jaarul sama buntu bobu ñi xam ne moy babul huda yeenti yalla ko sallallahu alayhi wasallam top nañ ko mu jaaral yi ci man ñom ñu nekk wa aljana waye nak wa yukhadhirukum Allah nafsan wa ila Allah al-masir man yalla ma leen moy tulo sama bop ci ngeen moy yeenentu bobu da ngeen fàttaliku ni ci man ngeen di delluwaat ci man ngeen di delluwaat kon nag war na ñu tuub bu dëggu delluwaat ci ki nga xamante ni moom mooy borom boobu moom mooy ki nga xam ni mooy boromu jaam yi ndax gën naa rafet nga ni nañ delloo suñu mbir ci yàlla loolu moo gën a rafet dellu ci keneen tudd ci yàlla ci képp koo dellu tudd ci yàlla mbindeef na te mbindeef day duum waaye nag soo delloo ci yàlla di nga xam ne yàlla mooy borom jaam yi te yàlla lu mu des rek kenn du juum mu ne wa anibu ila rabbikum wa aslimu lahu min qabli an yatiyakum adhabun thumma la tunsarun mu ne delluwaat leen seen borom bi nga xam ne moo leen bindoon ba pare wërsëgal leen jox leen li gën ci wërsëg waaye bind leen ci mbind bu gën a rafet ci melokaanu doomu aadama waaye bind leen ci jëmmi muhammad sallallahu alayhi wasallam teral leen teraanga bi nga xam ne mosu koo teral ak jaam wala xat karam naa bañu aadama man maa teral doomu aadama yi maa leen teral kon nag kooku la teral defal la teraanga yi nga xam ni mu gën ci teraanga yi segam nit moo lay teral te doo ko suñee def loo xam ne da koy metti su fekkee yaa ngi sa xel doo ko suñee def lu koy metti ndax bëgg ni mu ko bëgg waaye yàlla ñu teral kooku bu kooku jaaral teraanga kooku ci yow
jangan terang terang juga jiwa jiwa jila jauh terang itu. Kau aku nol nggak kan dimana jasa terang gaya. Nah kau aku warna kau warna hina. Warna kau dewa anjing bu. Dan luar leh jila arab di kau sen borong. Wah asli mulu bu. Peringin dia bulu kial. Peringin dia bulu kimom kial. Wah asli mungkin dia bulu lebunya kau sen borong. Min qabli an ya'tiyakum 'adhabun thumma la tunsarun gannaaw wala wala yon xiyam bi ñew google metti di len dal te do len am ku len dimbali ci bëggal yalla ndax yalla lu bëgg amul ko ci téré amul ko ci baré kon nak mo amul ko ci baré da nga jéggul ci mom delu wat ci mom yalla wa aslimu lahu la wa da nga jéggul ci yalla min qabli an ya'tiyakum 'adhabun thumma la tunsarun wala google dila ko fekk do am ko dimbali ndax bis bobu do len am katan bo len ci mutti wa do la am nimbal bo len ci ci bis bobu kon nak delu wat len ci borom te yalla dafa tejj buntu tuk ci becce gi ci nga xamne mo don moy yalla ci gunde gi waye tejj buntu tuk ci nga xamne mo don moy yalla ci gunde gi ci nga xamne mo don moy yalla ci becce gi te yalla day talal ay loxom ci tuk tank buntu tuk tejewul te buntu tuk bi tejew tank yow la qiyam teru te yow ta bu teru ni koy xame mo jandi bu der 5e ci sawu tank fekkewul ci sawu bi yalla do buntu kon nak wessagul modax mu ne inna at-tawbatu 'ala alladhina ya'maluna as-su'a bi jahlin thumma yatubuna min qareebin ulaika فهلك يتوب الله عليهم وكان الله عليما حكيما من manam tuub dal yalla nim koy defal moy yi nga xamni dañu def lu bon waye def ko ci li jegeete buñ koy def xamuñu won yalla dafa tere lool xamuñu ko won waye buñ ne ñu yalla dafa tere nangam yalla dafa tere ñu deglu musique yalla dafa tere ñu wax lo xamni bon la waye yalla dafa tere ñi sacc wala bu xam lool yeb mu bayiko ci sasiya koku non la yalla di jegal waye nak yalla ne ulaika yatubullahu alayhim wa kana allah aliman hakima wa kana allah yalla xam aliman ya kana allah yalla nek aliman xam wa bari hakiman ko xare kon koku xam ba pare xare buñ ko jidel ay jaawam yi nga xam ñoo tuub ba pare deru ñu leen di fatali seen ci bon waye nak bu mu waré nga bañ fatali koku lu bon ki def lu bon non nga wara fatali lu ba lu dem yow mi nga xam ni yaay borom xam xam ci def ko yalla waye nak ki nga xam ni wala sa tawbatu lil ladina ya'maluna as-si'at hatta idha hadara ahadukum al-maut fala inni tubtu al-an mu ne yalla du jegal ki nga xamanteni dafa xam ni li muy def baax ak ba pare mu koy def xam na ni li muy def ni yalla daf ko tere ni mu dafa def ko ko dafa yab yalla wala du ko dal xam kay dafa yab yalla ko ko nak mbay wo kërok muy dé yalla won ko xaté xay yi nga xamné mom lañ ko daan dé li ñu ko daan won daan ko safara nangam daan ko bammel nangam malaati yi nga xamné ñu bëggalaat mu dem bu tudd ci lalu sukuraatam yalla ci jël ko mu koy gis ni ndax ko passaru ko yow hadith la yalla day ñawul sey beut ba li ngay gis yi nga xamni ño nekk ci monde li ñom du ko gis yow mi nga xamni nak yaay waji de ñu lay won ni malaati bu gel ni won la ni sa keur ci safara won sa keur ba xé won la bu gel yi nga wara ci ba xé won la malaati yi nga xamni bu gel la won la sa keur ci safara gis nak na tiit nan inni tuqul an legi nak tuub na da xamna legi bima kafaru wattaqu yalla de de wala de ne mu jéggal ñi nga xam ni ñoom ñoy manam déwaale seen kéfir boobu déwaale kéfiru manam bañ a gëm bu dëggu ci li ñu doon xibaare am na ndax bu amoon ñu ne yàlla bu gëmoon ni am na yàlla bu ne dañoo tere nangam daf koy mujjee bàyyi ñu ngi nii waaye nag comme dem na bay waaji dee mu door koo gëm kon gëmeñ gi dafa des moo tax mu ne wala la jëne yàlla ko na lu jéggal ñi nga xam ni dañuy dee te bokkoon ci ñi xam ne ñu yéefee kon nag yàlla moom waral na si ñun tuub dañ ko jéggal tuub ci moom ndax muy wax ni
قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم من أي سما جام ييغا خامني يينا بكار با ياك سين بوب بكار با ياك سين بوب لا تقنطوا من رحمة الله بولن ñak yaakar ci yermande yalla bulen ñak yaakar ci yermande yalla ndax inna allah yaghfiru dhunuba jami'an yalla day ñeegal mbolem bakkar innahu huwal ghafurur rahim mom day moy borom ñeegal yi waye moy yeeram jaam ñi nga nangoo ñu tuugon jaam seen borom ak ñu jaam seen borom aslan mu jeeram leen yawmul qiyam ci yermande bu mag gog ndax yermande gog ñaar la rahman la taxawé benn bi ci aduna ndax ni taxé xara taxawé bi ñu ci yoon ci yalla ndax yermande yalla saal daf ko divisé deux parties un bi daf ko wacc ci kaw suuf ci la bayga bi yermé doom ba du ko lor di ko nambal waa ci la doom yermé yaaya di ko teral waa ci la yaay bi yermé doom di ko nambal waaye ci ne bisim ñi mit yermante bu di yàdde ki yelwaat mun koo sara wa 99 bi mën la teg yowmul qiyam di représenté ar-rahim ba ñi nga xamante ni ñoo jaamoon seen borom foofu ci leen di yërëm yàlla yërëm ni yërmandeen bu màgg ba waaye da ngay taxaw gaynde ni te du la lekk taxaw gaynde ni te du la lekk kon nañ xam ni boobu yàlla ak yi yërmande la ak yi jéggal la waaye fi nga hadith bi nga xam ni moom lañ ñu tëjee suñu waxtaan tuub bi mooy yàlla insala salaam dafa wax ci hadith ne inna allaha kataba al hasanat wa sayiat summa bayyana dhalika mu ne yàlla dafa bind yu rafet yi bind tiyaaba waaye dafa bind lu bon kon moo lay wan ni képp koo xam ni yéene nga jëf lu baax yàlla kat wàcce jëf yu baax nga jëf ko waaye képp koo xam ne yéene nga jëf yu bon yàlla wàcce jëf yu bon yi nga jëf ko ndax ku ne sa yéene si la jëf si añ waaye nag mu wàcce jëf yu baax ak jëf yu bon su ma bañe na daal gannaaw ko mu leeral ko mu leeral ni lii mooy jëf yu baax yi lii mooy jëf yu bon yi képp ku topp jëf yu baax yi ajjina moo doon sa kër waaye képp ku topp jëf yu bon yi mu ne fa man hamma bis bi xasanatin fa lam yamalha katabaha allah indahu xasanatan kamilata mu ne képp koo xam ni yéene na jëf lu baax te amul ko gaar mu am gàllanoo kor ba mujj koo jëf yàlla daf koy bindal tiyaabu bu mag sëkk nga bëgg a jëf lu baax am lu la gaar ba mujjoo koo jëf yàlla bindal la jëf lu baax bu mag sëkk bur boobu moo neexal ne wa in hamma biha fa amilaha katabaha allah indahu ashra hasanatin ila sabaina mi'a adafin ila adafin kathiratin mu ne képp koo xam ni bëgg na jëf maanaam lu baax mu jëf ko yàlla dina ko fulal jëf yu baax yooyu ci 700 ful wala mu ful ko ci ay ful yu baree xoolal bur boobu nga xam ne nu baaxee bur boobu mu bëri yërmande waaye bur boobu mu dabe bar na bur yoo xam ne boo leen ñaanee benn yoon ñaari yoon bu ñekkee yu daatal dama suñu président yi mu ñëw ñaan benn yoon ñu mel na ñaanal beneen yoon ñu mel boo ñëwaatee ñu daatal ba yàlla ngay ñaan ay fukki ñaan tu delloo benn ndax mooy ki nga xam ni ala rakki yu moom mooy ci oomal yi anil aalami yi ci mboole yi waaye nag mu ne waat wa in hamma bi shay'atin fa lam ya'malha katabaha allah indahu hasanatan kamilata mu ne sax nga dem bu bëgg a jëf lu bon nga xalaat ne yàlla daf koo tere nga bàyyi ko yàlla bi ñu nga xalaat bay jëf lu bon nga dem ba koy jëf xam ne lii kat yàlla daf koo tere xaaral bàyyi yàlla bi ñu la tiyaaw bu mag sëkk waaye wa in hamma biha fa amilaha katabaha allah indahu say atal waaxida rawaabu buxaari bu muslim mu ne képp koo xam ni bëgg na jëf lu bon mu fexe ba kanam mun ko mu jëf ko sàgg na ba kanam mun ko bu mu ko jëfee rek yàlla benn tiyaab yàlla benn bàkkaar la koy bindal
li def ben bu fu 10 ba 700 ba ay 1000 ay jinni ay milliards bu fu ko neene mu do ko bay waye nga def ben bu won bu min ben kon nak bu moy tul ba sa ben yi ëpp sa yi nga xam ni moy ay 700 ak 10000 kon nak ku dugg safara ci yow la waye ku dugg aljel ci nga xam ni moy yermande yalla ku safara yermande yermande yalla la waye ku dugg aljel da nga xam ni yermande yalla la kon nak ñu wacce fofu ci kaddu ñaan yalla mu defal ñu ku bi nga xam ni moy ku deggu ba dañuy dewale ak ku bobu dewale ak ñoom yalla di nuyu ñi nga xam ni ñu ñoom dox émission bi di jaajëfal ñi nga xam ni ñoom ñoo ñu andaloon ci émission tak ak hadith nga xam ni ñoo Lamine Ngom ci technique bi ak Mohamed Lamine Bara Ngom di ziar suñu mbokk wa daara ak suñu serigne Cheikh Ibrahim di ko ziar di ñaan yàlla mu bàyyi ko fi guddal fanam ba li mu bëgg ci àdduna yàlla def ko. Assalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuh. اللهم إنا نحمدك ونستعينك ونستهديك ونستغفرك ونتوب إليك ونثني عليك الخير كله نشكرك ولا نكفرك ونخلع ونترك من يفجرك اللهم إياك نعبد ولك نصلي.